ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. mbokki jullit ñi ñoo ngi bëgg a ànd ak yéen tey ci suñu xutba jëmale ko ci téere bu tedd téere bu màgg di alquranul karim muy kitaabun karimun mukarramin lil abdil karimi nawara alsharqa walgarba muy téere bu tedd woo xam ni borom bi subhanahu wa taala moo ko wàcce ci ab jaamam di sayyiduna muhammadin alayhi salatu wasalaam ngir mu doon solution bi nga xam ni mooy régler mboolem problème mu àdduna yi waaye du ci yam mboolem problème yi nar a am alaxira alquran ñëw na ngir régler ko muy waxi borom bi subhanahu wa taala mu bokk ci kéemaan yi gën a màgg ci kéemaanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax mujizatun xaalida la kéemaan la woo xam ni du deñ di fi nekk ba keroog yàlla subhanahu wa taala di taxañ asamaan seeg suuf si bokk ci kéemaanu yonent bi nga xam ni yonent yàlla subhanahu wa taala moo garanté ni moom moo koy sàmm moo koy wattu moo koy aar te loolu mu waxoon ba fii ñuy wax ak yéen amul dara lu ci teggeeku mbokk yi alquranul karim mooy téere bi nga xam ni kaw ci kaw suuf moom rek nga mën a teg loxo ni téere bii ma teg loxo kalaamullah waxi yàlla la subhanahu wa taala téere yi seenug lim kenn xamul nu mu toll téere yu ne gaa yi bind nañ waaye mboolem téere yi fi nekk ci kaw suuf li ñuy bari li ñuy sakkan budul alquranul karim téere boo mën a teg loxo da nga naan diw moo ko bind ci nangam lay wax diw moo bind téere bii ma yore te ci nangam lay wax moo xam naxu la moo xam fiq la moo xam adab la moo xam balaaxa la moo xam xeetu xam-xam bu mu mën a doon waaye alquran mooy téere boo xam ni boo ci tegee loxo li ngay wax mooy téere bii ma teg loxo waxi yàlla la subhanahu wa taala ci lan lay wax ci lépp alquran ci lépp lay wax xeetu xam-xam bu ne alquran da koy tere alquran munoo ne téere balaaxa la munoo ne téere naxu la munoo ne téere ëdëb la munoo ne téere sàngam la alquran mooy téere bi nga xam ni moo lamboo mboolem xeetu xam-xam ci zahir ak baatin kon loolu li muy wane mooy du waxi mbindeef alquran waxi yàlla la subhanahu wa taala yàlla wàcce ko ci jaam bi gën ci jaam ñi te mooy sayduna muhammad alayhi salatu wasalaam bi mu ko wàccee ci yonent bi alayhi salatu wasalaam coow li bari na am ñu ni wax ji du waxu yàlla yonent bi moo ko créé am ñi dem ba ci biir ni déedéet créé wu ko sax waaye dafa am ku koy jàngal ndax moom jàngul yonent bi ummi la mooy illettré ci français koo xam ni mënta biir mënta liir mënta bind mënta liir te muy wax xam-xam boo xam ni ñu mën a bind mën a liir mënuñoo xam-xam boobu kon yàlla moo koy branché loolu kon comme mënta biir mënta liir mënta bind mënta liir am na koo xam ni moo koy jàngal borom bi subhanahu wa taala ni leen wa laqad na'lamu annahum yaquluuna innama yuallimuhu bashar lisaanu allazi yulhiduuna ilayhi ajamiyun wa haza lisaanun arabiyun mubin yàlla ne ko dégg naa li muy wax
dégg naa ñu ni yow Seydina Muhammad alquran ji may wàcc ci yow di la ko wax nit moo la koy jàngal yàlla ni ko te kooku ñuy cité ni moo lay jàngal xanaa xamuñu kooku moom du arab ab ajam la mi ngi mel ne ab olof bu taxaw di wax olof yi sépp ba jaaxal olof yi yenn olof taxaw fee ni olof yi muy wax de bambara moo ko jàngal xam nga ni loolu xel na ngoo olof yi muy wax bambara moo ko jàngal comme ñoom ki ñu joxañ ni mooy jàngal yonent bi mufassiruna yi indi ci ay tur yu bari kooku ala ayati xaal du arab ajam la yàlla ni leen nag alquran ji haza lisaanun arabiyyun mubin alquran arab ji set wecc la kon kooku mënu ko koo jàng yàlla ni leen léegi jarul coow comme alquran yonent bi da koo créé comme alquran dafa am nit ku koy jàngal yonent bi yàlla ni ne léegi indil leen ma fukki saar waxuma saar yëpp laajuma leen ñaar fukk laajuma leen fanweer indil leen ma fukki saar rek yoo xam ni yéen a koy créé ñëw tegal ma ko bu ko defee la ngeen di wax ñi mën koo dëggal ni lii ñuy wax ko dëgg la ndax ñoom créé nañu alquran kon alquran yonent bi moo ko créé gaa yi dajaloo lu nañu xalaat ko jéem ba sonn mënuñoo indi benn saar yàlla ni leen xam naa ni fukki yi daa bari wàññil naa leen juróom-ñeent yi fa'tu bi suurati léegi indil leen ma benn saar te alquran saar bi ci gën a gàtt mooy suratul kawsar nga xam ne ñetti aaya inna a'taynaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al abtar ñetti aaya la suratul kawsar moo gën a gàtt ci alquran suratul baqara moo ci gën a gudd yàlla ni leen léegi tànn leen bu gën a gàtt sax muy kawsar ngeen indil ma benn saar ci alquran boo xam ne yéen a koy créé bu dee yem ci yéen nit ñi boole leen ci jinne yi ngeen boole seen xam-xam seen lépp dajale leen ko ngeen indil ma benn saar ci alquran gaa yi jéem ba sonn mënuñoo indi benn saar ci alquranul karim Musaylimatul Kazzab mi nga xam ni moo nekkoon Yamaama moo doon woote ni moom yonent la moo bindoon lettre yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko suuf si na nga xam ni maa ngi yow ñoo ko bokk yaa moom genn waal gi moom genn waal gi genn waal gi foofu yaa fa yonent man genn waal gi fii maa fi yonent moo tax yonent bi mu ko tuddee kazzab dund na ba dee mënta waxati dëgg lu mu wax ay nar la su gisoon xar sax ni xar maa ngee du ñëw xar ñu soppeeku doon maaw moom nee na comme yàlla nee na nañu indi benn saar moom day jiim dina indi benn saar mu ni day toppandoo suratul nazi'at mu jël xalimaam ni wa zaari'aati zar'a wal xaasidaati xasda wa taahinaati tahna mbokk yi wax ju ñàkku xorom wax ju saful dara wax ju ñàkku solo gan bu mel ni waxi Musaylimatul Kazzab bi amul xaaral ma firi ko ngeen déggu lan la wax nee na wa zaari'aati zar'a maa ngi giñ ni mbay nii mbay la wal xaasidaati xasdan maa ngi giñ ni góob lii ñuy góob la wa taahinaati tahnan maa ngi giñ ni bojj gii ñuy bojj la bokk yi lii mooy waxi la nga xam ni lenn ci ulama u balaaga léeg-léeg bu ñuy misaal wax ju ñàkk solo ju saful xorom yu amul benn maana waxam ji la ñuy jël di ko ci misaal yi rakikatun fi lafdihi wal maana xawluhu wa taahinaati tahna muy wax joo xam ne rakika la tekkiwul dara amul benn solo kon alquran lottal na képp kuy mbindeef ndax day wax yàlla subhanahu wa taala mbokki alquran gi moom la yàlla subhanahu wa taala wax yonent bi joxañ ko ni ko
fastamsik billazi uxiya ilayka. yow sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam maa ngi lay dénk nga mooy jàpp bu dëgër ci lii ma la déy wax yu la ko te mooy alquranul karim. na nga xam ni taraanga goo bëgg adduna ak alaxira alquran moo la ko mën a jox. boo fi bàyyee alquran di wuti taraanga feneen ci ab ci lu dul alquran doo ko am. wa innahu la zikrun laka wa li qawmika. la zikrun laka alquran moo lay fàttali. alquran moo lay delloo ci yàlla. alquran moo lay teral waaye yamul ci yow sayyiduna Muhammad wa li qawmika. sa xeet bi yépp xamal leen ni suñu bëggee taraanga adduna ak alaxira bu ñu bëggee man yàlla ba gërëm leen nañu jàpp ci alquranul karim. waaye yàlla da cee teg lu doy waar wa sawfa tusaluun. yàlla nee na yonent bi xamal leen ni nag ñoom ñëpp képp kuy julit ëllëg boo dajee man dinaa la laaj nan nga def ak alquran ci àdduna. mbokk yi wa sawfa tusaluun yàlla nee na wa sawfa xarfu tanfiis la indi ci ñuy jàng naxu. bu duggee ci fi'lu mudaari li ñuy tegtee mooy lu ñëwagul mën ta doon xaadir mën ta doon présent waaye futur rek la mën a doon waaye loo xam ne ñëwagul. moo tax ñu tuddee ko xarfu tansiin tanfiis muy sawfa ak siin. wa sawfa tusaluun yàlla nee na dinaa leen laaj. di ngeen ñëw ma laaj yéen kenn ku nekk ci yéen nan nga def ak alquran ndax téere bi ma wàcce woon ci sa yonent di mooy sayyiduna Muhammad lan nga ci defoon. bokk yi laajte bii de du sama laajte. mbokk yi laajte bii du laajte yonent bi ki ñu sàkk sayyiduna Muhammad sàkk mi def yépp subhanahu wa taala nee na dinañu laaj nan lañu def ak alquran. mbokk yi buñ fi jugee kon kenn ku nekk ci ñun na wéet ci néegam mu laaj bu ko yàlla laajee noo def ak alquran lan mooy doon tontu. wa sawfa tusal. moo tax Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa Xaadimu Rasul comme yàlla nee na yonent bi mooyal ci alquran te moom léppam yonent bi la mu ni man de ni mi ciy jàppee alquran ni ma koy téye damay mel ni ab silmaxa bu yore ab yat am njàccaar jàpp ca yat ba di ma womat. xam nga ni silmaxa boobee bu ko njàccaar mi nee doxal mu dox bu ne ko taxawal mu taxaw bu ne ko jàddal gauche mu jàdd gauche bu ne ko jàddal droite mu jàdd droite. moo tax mu ni maasikam bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidil basiril muin. maska darir ñu ni ko bañ ci jàppee lan la defal mu ni bihi zaala xammi baadama stakaltu bihi sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba. nee na mboolem njàkkare yi ma amoon yëpp bi ma moyee ci alquranul karim yàlla teggil na ma mboolem njàkkare. nee na alquran sa ahdi bihi nafsi alquran ci lay orienté sama bopp ci lay gindi sama bopp waaye wa ahdi bihi sahba mboolem ni ma àndaloon topp ma yaakaar ma ni ma leen doon yaree di leen orienté ci alquranul karim. lan la ko jural ku ne gis na ko. mbokk yi demet mboolem góor yàlla yi ñu fi gis yépp dañoo moyoon ci alquranul karim ba tey mboolem taraanga yi ñu am jóge nañ fi seen doom nekk fi ba jóge fi seen nekk fi yàlla mu ngi continuer di leen teral te teraanga googu yépp ñu ngi ko jëlee ci alquranul karim. kon alquran mooy safara gi nga xam ne su la taalee dootoo mës a fay da nga fiy jógee mu taal sa doom nga jógee sa doom jóge fi mu taal sa sët sa sët jóge fi mu taal sa sëti sët ila yawm alqiyama. kon kitaabun mubaarakun
alquran yàlla nee na téere la boo xam ne dama koo barkeel dama koo teddal moo tax lu ci ab jullit fonk sonn ci borom bi subhanahu wa taala teral mbokk yi alquranul karim sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha biñ ko laajee jukkay yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ju gàtt joo xam ni mënu nga koo dugal ci jawaami'ul kalim biñ ko laajee jukkay yonent bi dani kaana xuluqul Qur'an nee na yonent bi jikkoom mooy alquranul karim wax ju gàtt la te lamboo lépp mooy leen yonent bi alquranul karim mbooleem li alquran doon digle yonent bi moo ci mën ñëpp kenn du ko ci jiitu mbooleem li alquran doon tere kenn du ci seen yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon moom lu ne moo ca gën a alayhi salaatu wasalaam lu ne moo ca gën a moom la la Seydi Xaaji Maalik tënkal ci nimiya ci min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdili rajaul baraya yowma musdahan kon lépp loo gis ci lu baax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ca jiitu ñëpp lu ne ca kaw la cay ne afala tafdil la cay amee ca kanam lay ne ca kaw lay ne moo gën a mat ñëpp xalqan moo gën a mat ñëpp xuluqan kon moom alquran ci la jàppoon bu ne ko defal mu def bàyyil mu bàyyi xataa léeg-léeg dina am ci loo xam ni sax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam alquran da ko koy sant bu doon farate ci moom yam kese ci yonent bi te du doon farate ci ñun masalan yonent bi sañ te tëdd guddi nelaw ba fajar sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam sañ te julli gee reer tëdd di nelaw ba salaatu xayru min an nawm yonent bi sañu loolu bàyyi boo guddee xaaj ñëpp di nelaw mu jug moo xam sedd na moo xam tàng na loolu farata la ci moom ndax yàlla moo ko farataal wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda ñaata ci ñun ñooy tëdd di nelaw ba naaj bi tàng te loolu sayyiduna Muhammad sañu mbokk yi kon yonent bi léppam alquran la woon kon nañu xam ni ñun ñi nga xam ni ñooy ay xeetam suñu bëggee teraanga àdduna ak àllaaxira suñu bëggee ëllëg bu ñu dajeeg yàlla duñu topp dara waaye ngal la nañu jàpp alquranul karim te nañu xam ne alquran mooy benn téere boo xam ne buñ la yooree ci bàmmeel yàlla dina la laaj lan moo nekkoon sa téere ci àdduna jàngal téere bu la neex wutal livre bu la neex léeg-léeg nga dugg ci këru jullit mu nañ laa génne téeméeru livre mu ñu laa génneel benn kaamiru alquranul karim ci kër gi te nee nañu ay jullit lañ te xoole yàlla ni mu defee jàppandal ci alquran mbokk yi téere boo xam ni menn moom mooy waxi yàlla mu mënoon a seer loolu alquran kaamil bi bokk na ci téere yi gën a yomb ci marché bi waxi yàlla bokk na ci téere yi gën a yomb ci marché bi alquran mënoon a nakkaree jàng lool xoole mboolem téere yi jiitu muy téeméeri téere ak ñett boo ci boolee alquran mu ñeent mboolem téere yooyu maanaam ña ko doon mokkal bu weesoo yenente ba ko yàlla wàccee ña cee topp matul juróom muy tawraat muy injil muy zaboor alquran tey ñaata ci ay ndaw ñoo mokkal alquran karim te lépp yërmande borom bi la subhanahu wa taala te alquran moo gënoon a ëpp téere yi ji wa laqad yassarna alqurana li zikri fa hal min mudakkir kon ndax yéen na ne ci ab jullit alquran yi mu toll 114 saa fanweeri xisib munoo cee jàng benn xisib bu am jullit benn xisibu alquran benn téere amma ba naasi sax yow téere amma bi munoo koo tiim tijji ko jàng ci benn aaya te nee nga ab jullit defoo ci yitte amoo ci soxla sa yoon nekkul ci alquran doo ci jàngal say doom amuñu ci yitte
amuñ ci soxla léegi nga faatu ñu ne nañu jàngal kooku alquran allahu akbar akamu koo ragal kooku li gën ci moom nañ ko defal fidaaw nañ ko jàngal 12000 bismillahi rahmani rahim ndax alquran bi itam di ko jàngal te mu mustafaale alquran mbokk yi koo xam ni mustafaale alquran musta jàng alquran musu koo jàngal ay njabootam musu cee def dërëmam amu ci soxla du ko déglu bugg ko mbokk yi kooku faatu ñu suul ko ñu ne nañ ko jàngal alquran ngir yàlla yërëm ko kooku da nga koy teg fitna wallahi adim bari na ñëw yoo xam ni ñoo ngi toog di leen jàngal alquran suñu mënoon a génn ci bàmmeel ni dañuy génn ngeen a dakk dañ ko defal fidaaw wallahi li may wax du ay caaxaan dañ ko defal fidaaw moo gën ci moom liñ ko defal fidaaw wut ñu sell ñu jàngal ko 12000 bismillahi rahmani rahim moo gën ci moom ñu koy jàngal alquran dafa am benn wàlliwu yàlla bu nekk fii ci réew du mu tudd turam waaye bokk na ci wàlliwu yàlla yi di ëpp kasfu man boole naa ko ci ñi ëpp kasfu ci wàlliwu yàlla yi fekk na ab dëcc ñuy jàngal waa ji kaamil mu dugg nii bu kaamil bi di àgg muy dem safara muy kaamil bi di àgg ñu koy yóbbu safara ndax bi ngeen koy jàngal kaamil yi malaaka yi ñoo ngi ko tegal alquran di ko ci àtte gaa yi di jàng ñuy àtte waaye léegi yow yaa ngi jàng ba agsi ci azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda yàlla nee na njaalookat bu góor njaalookat bu jigéen bu ñu mësta am góor gi gu mësta am soxna ndaw si mësta am borom kër nañ ko dóor téeméeri yar waa léegi yow ñi lay jàngal alquran fekk toolu foo yaa ngi ci biir bàmmeel malaaka yi tiim ñu muy demee mbokk yi nañu bàyyi caaxaan alquran moom la ñu am alquran mooy suñu teraanga alquran mooy balance bi nga xam ni boo bëggee natt poids bi nga am ci bëgg Seydina Muhammad maanaam demal xool yow noo mel ci alquran loolu Seydi Hadji Malick jàngale nee na boo bëggee xam poids boo am ci yonent bi ba xam liibar la wala genn wàll liibar wala ay kilo wala ay tonne nee na xoolal nan nga mel ci alquranul karim inna alqurana huwa almizanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wassadal kon mbokk yi nañu delloo si xel yi nañu topp alquran nañ koy jàng nañ koy déglu borom bi subhanahu wa taala nee na bu ñuy jàng alquran dee leen déglu boo mënta jàng sax di déglu alquran léeg-léeg lu ñu topp ci suñu téléphone yi di ci déglu lu amul benn njariñ ay musique ay yëg lu amul benn solo waaw léeg-léeg tooyalal sa xol tuuti nga jàpp fenn wala benn audio wala télécharger alquran nga déglu tooyal sa xol ci alquran yàlla nee na xanaa xamoo ni loola ngay def déglu gi ngay déglu alquran man yàlla mën naa cee jóg ma yërëm la tàbbal la àjjana ah kon ñaata jullit tey ñooy toog ay at bu ñu déglu alquran sax da leen di déranger mënuñu ko déglu kon nañu xam ne alquran képp ku ko yàlla sédd na la cër bu rëcc moo tax yonent bi ni woon kii de jëppi naa ko ki nga xam ne yàlla da koo jox lu toll ni alquran muy ñee keneen ko yàlla jox leneen ki jàng alquran di ko jàngale kese moo mën a taxaw fa gën a nam ni maa gën guddul man loolu yonent bi moo leen ko defal xayrukum man taallama alquran wa allamahu yonent bi nee na ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale waat kon boo sëriñ daara bi sañ naa fa gën a nam ni ku dul man maa la gën te wallahi du ci am benn bàkkaar dëgg la wax ku dul moom moo la gën ndax nga nee na Seydina Muhammad moo ko jox moo kii alquran yonent bi nee na bu ñu demee ëllëg àjjana kenn ko ne na nga xam ni loo mokkal ci ay aaya sa àjjana foofu la yem bu ñu ñëwee àjjana ay ascenseur la mais amul bouton di ko bës ni comme ni ñu koy gisee ci àdduna bi déedéet moom la koy yéegal mooy saari aaya alquran boo ñëwee malaaka ridwaan danaan la bismillah dugg nga àjjana aywa léegi jàngal aaya boo jàng rek sa àjjana di gën a yéeg aaya boo jàng sa àjjana di gën a yéeg ndax àjjana ay darajaat la bu dee safara ay darakaat la àjjana fu gën a kawe gën a neex safara fu gën a suufee gën a métti kon jàngal léegi nañu xool ba xam àdduna moo ñu gënal àjjana wala àjjana moo ñu gënal àdduna dem ba foofu nag te mu ngoo jàng benn aaya bu la yéegal mbokk yi ku ne war na koo moytu
kon nañu delloo si waat suñu xel yi mbokk yi nañu jàppaat ci téere borom bi subhanahu wa taala nañ ci xiital suñu njaboot waxoon nañ ko ñu ngi koy waxaat yow mi nga xam ne waajur nga la nga bëggoon ci alquran rëcc na la ay waay nga la dabaatal ko ci say doom dabaatal ko ci say doom dabaatal ko ci say doom yàlla wan nañu ci réew mi loo xam ni wallahi ñëpp war nañ cee mën a dalal suñu xel tey ñi yàlla defal taraanga ci ñi jàppoon alquran sonnoon ci Serigne Touba misaal la ci Seydi Hadji Malick misaal la ci Abdoulahi Niass misaal la ci keneen ak keneen misaal la ci góor yàlla yi te bis bu ne ñoo leen di sukkal di leen raamal di leen dawal di leen joxe alal te li leen ko may lenn rek la mooy alquranul karim kon boo ci mënul lépp mën ci lenn waaye ñoom julli mënoo dara ci alquran te luñ la bindal ci français nga liir ko téere bi ñu la jox ci français nga liir ko léeg-léeg sa nga boole ci jàngi anglais ak espagnol yi kenn xamul te loolu du la jëriñ dara ci biir bàmmeel nga bàyyi fi alquran bi nga xam ne moo lay jëriñ ci bàmmeel waaye ndax dof mën naa weesu ni caaxaan baaxul اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنتك جنة نعيم